man ba tey comprendre ma lan moo tax góor ñi di sol ay culotte caleçon ñun ñuy sol slip pourquoi duñu sol ñun tam culotte yu xaw a yaatu comme ñoom parce que slip bi ngay sol mu seere ci yow loolu dafay favoriser infection vaginale. Ensuite nylon yi slip bu nylon yi moom waratuñ ko utiliser surtout nag bu dee da nga koy sol toute la journée. beneen bi mooy ñi am borom kër des fois gis même ko amul borom kër benn jour jot naa benn jigéen mu ñëw ànd ak doomam ñoom ñaar ñëpp am infection te xale tam day am infection xale bu ndaw ma ne ko yow lan ngay raxasee sa kanam affaire yooyu mu ne ma man dama jënd benn produit Citéal chaque jour ngeen dégg ay Citéal ay nu ñu koy waxatee sa bétadine ay yu kenn xamul mu ne chaque jour bu sangoo ba pare day jël raxas kanamu doom ji moom tam mu raxas boppam ma ne lan moo tax ngay def loolu mu ne dama jàpp ne rek loolu mooy tax ma set maanaam comme ni ngay xëyee jël sa pat brosse ba set nga xëy ñu neex ñoom ñu bari lañ jàpp ne boo xëyee suba boo sangoo ba pare da nga war a jël sa benn produit di raxas sa kanam am ñoom dañuy dugal bu dee ko am jëkkër par exemple day dugal ba ci biir loqati ba mu set raxas fomp foo wane moo ci nekk léegi yow heure boo defee loolu jàppal ne journée bii moom amoo benn protection maanaam li la waroon a aar genre défense boobu gardien boobu nekk sa kanam waroon la protéger yow dindi nga ko donc kooku foo fekk kuy def loolu tout le temps mi ngi ak infection te infection yooyu li ma doon expliquer ci wàllu am doom soo ko yàggee di am day dem ba joxe lu ñuy wax salpingite c'est-à-dire day dem ba jàpp trompe yi mooy fii kii bi war a jaar pour taseeg ndox bi donc foo bu ñuy interroger que am problème am doom soo ko laajee rek daf lay wax ne la man kay tout le temps maa ngi am infection donc infection loo xam ne la xam nga yéen a ngi nekk ay jànq boo leen demee ba am borom kër infection yi ngeen daan am bi ngeen nekkee jànq mën na leen lor si seen wàllu am doom boo leen demee ba toll si am borom kër donc loolu lu am solo la loo xam ne am na feebar yoo xam ne aussi bu ko nit ki amee te fajuñu ko par exemple diabète wala tension wala problème mu ay goitre su ko nit ki amee te fajuñu ko aussi mën na ko empêcher mu am doom des fois day am famille yoo xam ne dañuy teel a def ménopause mooy koo xam ne gisatul règle mënatul am doom te loolu en général boo toogee 1 an sa règle ñëwul fekk jëloo benn garab te comme waaw loolu la jëloo benn garab amoo benn façon planning booy jël boo xam ne moo la teree gis fóot dafa am famille yoo xam ne dañuy def lu ñuy wax ménopause précoce te loolu mën na am par exemple 25 ans nga gis sa benn tante wala sa benn cousine yaay wala sa ku la jege 25 ans mu ne moom gëj na gis règle te gisatu ko donc ngeen di sóoraale âge bi tam mi ngi ñëwaat foofu donc boo leen nekkee ci famille boo xam ne dégg ngeen ne am na ku fa def ménopause précoce yow moom bu yeboo nga teel a sëy parce que sinon doom moom doo ko am maanaam am nga possibilité feebar bi dal sa mbokk boobu mu dal la. alors léegi lu ñuy seet ci wàllu am doom aussi bokk na ci bu nit ki ñëwee maanaam dañuy seet tension xool na amul tension xool affaire diabète dañuy xool aussi yaram bi est-ce que xam ngeen ni yaram bu bari bokk na ci yenn saa li andi problème am doom parce que ñi am yenn yaram bu waxuma yaram surpoids wala mais ku am yenn yaram yi dangay gis kooku tout le temps man des fois nit day ñëw dugg rek balaa mu may wax li ko andi rek man damay imaginer déjà ki lan moo ko andi mooy problème règle lay njëkk am dañuy am lu ñuy wax mooy syndrome des ovaires polykystiques maanaam seen nenukaay day defar nen yu bari mais nen yi duñu màgg donc nen bi su màggul ba am fu mu toll du mën a toj pour que nit ki mën a gis règle des fois dangay gis ki nit ki day am yaram ba des fois fii day am benn lu mel ni boos wala nga gis yaram bi ci kaw dafay rëy bu baax moom la ñuy wax obésité androïde donc en général wala des fois mu am fii ay sikkim fekk jigéen la pas bu rëy mais ay poils ngay séen ko fii wala fii en général ñoom dañuy am lu ñuy wax problème trouble des règles te ku am problème règle en général dañuy am problème ovulation mooy nen bi donc bu ñu gisee nit ku am yaram am problème am doom li ñu leen njëkk a wax mooy nga fexe nga jeex te loolu même bu dul am doom maanaam yëngal sa yaram di def sport moo xam dox la moo xam féey la moo xam waaxu la moo xam lu mu mënti doon dafa baax ci wérgu yaram surtout nag ci wàllu am doom. beneen bi mooy des fois jigéen ñi dañuy am problème ñuy wax caractère sexuel secondaire par exemple ba toll ba benn âge bi am 16 ans
ween yi développé wuñ wala karaw yi mu war a am si poqataani si kanam yi gisu ko loolu tam war na dem ñu seet ko ndax amul benn problème. des fois day am problème malformation ci kanam gi par exemple nit ko am day judd am problème mu kanam amul kanam bi lu mu war a am mooy vagin bi amu ko donc loolu tam mën na nekk problème. des fois mën na am ay kyste ay fibrome te ñu bari dañ foog ne boo amee kyste wala fibrome rek li ñu war a njëkk a def mooy dem opérer ko déedéet dañuy seet est-ce que fibrome boobu mi ngi lay lor wala déet est-ce que fibrome boobu fi mu féete mi ngi lay tere am doom wala tere wala am doom. nit mën na am kyste wala fibrome ñu bàyyi koog moom muy am doom wala ñuy fekk leneen moo ko tere mais pas loolu donc fibrome ne veut pas dire problème fertilité kyste aussi ne veut pas dire nit ki am na kyste rek voilà est condamné kii mënul am doom. ci góor bi aussi même chose en général bu ko góor ki ñëwee ñun dañ lay njëkk a wax ne la defal test ñu xool ndax yaa ngi am sperme bi est-ce que mi ngi normal mooy analyse test boobu. mais lu ci ëpp ñun dañ lay booleeg lu ñuy wax urologue mooy góor bi nga xam ni moom mooy docteur bi nga xam ni moom mooy faj ku góor ci wàllu am doom donc yow boo ko seetee ba defal ko test boobu da nga koy référé ci urologue donc urologue bi day seet est-ce que góor boobu am na karaw yi fi mu ko war a am est-ce que kii bi testicule xam ni ñu koy waxee mooy di nekk ci suufu ku góor ki yooyu di nekk ci suuf ñaar yooyu est-ce que donj bi mu war a am est-ce que mi ngi ci moo tax ñi nga xam dañu am borom kër wala ñi nga xam mës nañ am doom jigéen dafa war a am benn réflexe su amee doom mu nekk góor li mu war a njëkk a def mooy mu dem xool est-ce que bul yooyu di nekk ci biir ku góor ki ñaari bul yooyu est-ce que donj boobu mi ngi ci biir parce que yenn saa yi donj boobu mën na aju mu bañ a wàcc donc loolu buñ ko teelul xam ñu bàyyi ko ci du waxoon naa leen sànq ne leen testicule dafa war a nekk fu féex